abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñuy bokk yàlla ñu ngi nuyu leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu te dellu si waat sunu téere bi di matnu asmaawiyati alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñëw ci fukkeel bi ak juróom leçon ci téere bi asmaawi bi ñu ngi woon ci koor ñëwoon nañu nag taxaw fala budda min tabyin fihi kulla laylatin tey ñu ngi war a tàmbali wa min shururi sihhati sawmi annaqa min dammi alhayd wa nifas fa la ñuy war a tàmbali tey ne wa min shuruti sihhati sawmi bokk na ci condition sart yi wéral koor annaqa jigéen boo xam ne dafa set min a dammi ci deretu mbërët min dammi alhayd deretu mbërët wa nifas ak deretu wasin jigéen bu ci set war na ci moom charte yi tax mu war a woor mooy fa in qada bu dogee a dammul xaydi deretu mbërët boobu maay deretu régal boobu wa nifaasi ak deretu wasin bi bu fekkee ne ñaari deret yëpp set nañu taxaw nañu qablal fajar lu jiitu fajar foofu mu woor walaw bi lahzatin doonte benn minute la taxaw mu wóor ko ne set na day sangu ji yéene dugaat ci koor gi wajaba alayha war na ci moom as-sawmu zalika al-yawm mu woor bés boobule walaw lam taxtasil doonte sanguwul it mun naa woor rek illa baada al-fajr lu dul ne gannaaw fajar nag bu boobaa nag du war ci moom waaye dafay jàpp bés boobu bu dee qabla fajar moom day war ci moom mu woor nee na wattu aadu dafay delloo si war anniyatu yéene bi mu ne kañ mu ne isan qataa su fekkee ne dog na atataabu toftale bi mooy koor gi bu ñu tàmbalee benn rek ba ñaar fukk ak juróom-ñeent ba fan weer mais diggante bi am na lu ko dogoon muy deretu wasin wala feebar wala deretu wasin yooyu ñoo ko dogoon mooy mu tax mu ne isan qataa tataabu bu dee moo dog toftale bi bil maradi ngir feebar la wala xayda wala deretu mbërët mooy régal wa nifaas ak deretu wasin wa sibhisa ak lu mel noonu kon dafay delloo si waat yéene bi dugaat ci biir koor gi continuer kooram wa min surudi sihhati sawmi bokk na ci sart yi nga xam ne ñoom ñooy wéral koor yi tax koor mën a wér ci nit al aqlu mooy xel kon dof bu amul xel du woor fa man laa aqla lahu képp ku xel amul ci moom kal junun lu mel ni dof wal mughma alayhi ak koo xam ne dafa xëm laa yasihu minhu sawm fi tilka al xaala kooku koor du war ci moom ci jamonoy alxaal boobu mu nekkee ku xëm wala ku dof koor du war ci moom ci jamono jooju lu dul dafa tàggoog loola wa yajibu war na alal majnun ci kaw dof ida aada ilayhi su dellu si ci moom aqlu xelam walaw baada sinina kathiratin doonte ay at yu bare la dafay woor la mu dofoon yëpp koor yëpp da koy fay mooy an yaqde ba muy fay maa faatu la ko faatoon mina sawmi ci ay koor fi xaalati jununi ci jamonoy xaaluk jamono ba mu dofee maanaam ci melokaana ba mu dofee yooyu yëpp da koy fay wa misluhu mughma alayhi melokaanam ku mel ni moom mooy keneen ki nga xam ne mughma alayhi dafa xamoon moom it bu fekkee xam nga am na ñoo xam ne xëm ba mooy niñ ko mën a xamee tey xam nga bu ñu waxee xëm rek am na ñoo xam dinañu am xel ñaar mun nañ ko xam tey mooy ko xam ne dafa jékki ba yàgg rek ñu ne moom kat dem na coma xam nga coma ma mun na yàgg lool waaw coma am na coma yu yàgg de am na ñuy tëdd at fekk ñu ngi coma yàlla nañ si yàlla musal nag mu ne nag kooku bu fekkee ne dafa xamoon ci loolu du woor isa afaaq ba dee ba ximmaliku nag la mu xamoon loolu yëpp comment boobu yëpp at yu ko fi paase yëpp daf koy fay daf koy wooraat wa min surudi sihhati sawmi bokk na ci charte yi wéral koor ba tey tarku jimaa bàyyi joteeg jigéen boo wooree doo joteeg jigéen du nga sëy loolu guddi rek wala aklu wa shurbu ak lekk ak naan da nga koy bàyyi fa man faala zalika képp ku def yooyu lekk naan jote ci fi nahaari ramadan ci biir weeru koor ci bëccëgu weeru koor min zalika ci loola te mutaamidan moo ko tey min xayri taawil qarib lu àndul ak benn taawil bu jege wala jahlin du tamit réerul dof dara dalu ko fa alayhi al qadaau kooku war na ko mu fay wal qadaa ak wal kafaarat ak def kafaara wallahi soo lekkee naan joteeg jigéen ci bëccëgu weeru koor
te yaa ko tey du taawil qarib de réeruloo dofoo yow da ngay fay bés boobu da ngay def kafaara neen wal kafaara nag fii zalika ci lii kullihi yëpp yi mu bëgg a wax itaamu 60 miskinan dafay leele juróom benn fukki miskin 60 miskin muddan mu joxe mudd li kulli miskin ñeel bépp miskin rek mu jox mudd bi muddi nabi sallallahu alayhi wasallam ci mudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam wa huwa afdalu boobu it moo gën waaye wala hu ñeel na ko moom mun na def moom añu kaffira ndem ba muy def it bu mënul léeg-léeg juróom benn fukki miskin yooyu mooy wa alayhi an yu kaffira war na ko it mu def kafaara bi itiqi raqabatin mu'minatin mu goreel baatu jaam boo xamante ne jullit la su mënul boobu tamit aw siyaamu shahrayni mutataabi'ayni wala mu woor ñaari weer yu toftaloo mu ngo kon loolu moom mooy kafaara day léeg-léeg juróom benn fukki miskin wala mu goreel jaam wala mu woor ñaari weer yu toftaloo cey loolu dara yomb ci kon nañu moytandiku lu yàq suñu koor nee na nag ku wooroon wa ma wasala min xayri famin lépp lu àgg ci biiram te min xayri famin jóg jaarewul ci gémmiñam maanaam du moom moo ko naan ilal xaqli bu mu àgg ci putam loo xamante ne min usnin ci nopp la jóge moo tax boo wooree di sangu ci biir ndox da ngay def attention aw an fin wala mu jaare ci bakkanam booy sarax ni ko defal attention aw nax wi zalik wala yu mel noonu parce que ñaari yooyu rek la mën a jaaree bët ñetti rek bët nopp wala gémmiñ wala bakkan kon yooyu bari jar nañoo bàyyi xel aw nax wi zalik wala yu mel noonu walaw kaana baxuuran doon te cuuraay yii la loolu tamit kon fa alil qada faqat yii moom fay rek mooy li la ci war waaye doo def kafaara waaw fay rek mooy li la ci war doo def kafaara yooyu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah yooyu doo def kafaara da ngay fay rek mu ne naka noonu wa misluhu kema kooku tamit ci fay albalxamu mooy koo xam ne dafa yore ay xàktandiku yoo xam ne al mumkinu yëwén na ci moom taraxu mu mun kay yàbbi waaye mu dem wann ko kooku tamit dafay fay rek wal xaalibu min al madamati ak koo xamante ne dafa notu ci gàllaxandiku da doon gàllaxandiku far ndox mi ëpp dugg ci gémmiñam jaare ci ba àgg ci putam wasiwaa ko ak ku doon socc bu tooy kooku tamit yëpp fay rek wa kullu ma wasala ila al mi'idati lépp loo xam ne dafa àgg ci sa mbàq walaw bil xoqnati doonte dañ laa defal garab al ma'idati boo xam ne dafa ndoxe lu mel ne rek comme ñu ne dañ koo sonde wala ñu defal ko ay yenn perfusion yi yu mel noonu yëpp su fekkee dañ la kaa defal nee na da ngay fay moo tax mu ne wa kazalika man akala baada shakkihi ak képp kam dafa lekk gannaaw sikk sàkkam fil fajri ci fajar ndax jot nag jotul moom tamit dafay fay wa nee na wa laysa alayhi warul ci moom fi zalika yi yëpp kulluhu yii mu wax yi yëpp day illa qadaa'u fay rek moo ci la ci war day fay bés boobu wala yalzumuhu du war ci moom nag alqadaa mu fay fii xaalibi ci koo xamante ne kii daf kaa not min zubaabin ci weñ yi di naaw nii daf ko not ne dugg ko rek jàll aw xubaaru tariqin wala poussière yoon mu ngoog aw poussière yoon waaw yii yëpp kii moom du fay du def dara aw daqiqin wala koo xam ne da doon waa incha allah xam naa ne dañuy taxawandi foofu ba suba ak jàmm ñu àggale ko parce que dañuy bañ mu gën a gudd lool yal na yàlla may dégg ak toog ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu